ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ni bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ni bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp. waaw hémorroïde moom ñaari façon moo ci am. muy hémorroïde interne ak hémorroïde externe. bi ci biti ak bi ci biir. kon ñu njëkkee ci hémorroïde bi nga xam ne moo nekk ci biir mooy interne. hémorroïde bi nekk ci biir ñi ko amee te xamuñu ko sax bëri na. ndaxte hémorroïde bi nekk ci biir da ngay gis ne nit ki bu ko amee dafay ngelawal lu bëri junior ba tey ñu bëri suñu amee hémorroïde bi ci biir da ngay gis ne pour ñu dem douche waxuma laa hémorroïde bi mais seere bi ñuy nekkal problème lay doon ba tey hémorroïde bi nga xam ne ci biir la nekk ki ko amee dina faral di metti biiram lu bëree bëri parce que ñaar moo ci mën a am doo géexul ngelawulul di nga sol air te dana metti sa biir lu bëree bëri hémorroïde bi ci biir ñu koy wax hémorroïde interne dina dem ba jox la lii tubaab bi di wax naan colopathie fonctionnelle junior colopathie fonctionnelle soo ko déggee mooy butit bi nga xam ne moom mooy colon bi mën na mesurer wu lu bëri way maam yaatuwaay bi mu taaweeku lu bëri léegi soo ko amee da ngay gis ne nit ñu bëri tey mënuñoo tee jàpp lu bëri maanaam suñu jàppoo même pas 5 minutes dañuy dem jàpp li dafay yàqu parce que dañuy ngalawal tout le temps loolu hémorroïde bi nga xam ne moo nekk ci biir moom moo koy joxe. lan moo tax mu mën la jox colopathie fonctionnelle parce que bu fekkee da nga amee hémorroïde boobu nekk ci biir ngay dem toilette di serré léegi ba cabinet bi dafay tawweeku lu ëpp maanaam cabinet bi dafay forcer maanaam forcer boobu muy forcer pour génn moom mooy taw yi butit bi maanaam looy gën di forcer butit bi di gën di tawweeku looy gën di forcer butit bi di gën di tawweeku noonu ngay amee colopathie fonctionnelle boo demee ba am colopathie fonctionnelle da ngay gis ne da ngay toog tout le temps wala nga toog semaine doo mën a dem toilette junior soo demee ba am colopathie fonctionnelle da ngay gis ne soo lekkee pour mu rees problème lay doon hémorroïde boobu noonu su demee ba jox la colopathie fonctionnelle da ngay gis ne dafa am lu mel ni jaan buy dox ci sa biir fekk na newul jaan maanaam butit bi taaweeku boobu muy taaweeku moo waral muy mesurer wu lu bëri di xaw a jaxasoo ci biir loolu la ñuy wax colopathie fonctionnelle mën na nag dem ba indil la maanaam mettitu biir bu doy waar moom colopathie fonctionnelle yooyu la hémorroïde bi ci biir mën a indil ba tey junior hémorroïde bi ci biir dafay jàpp sa ndigg maanaam di ko metti maanaam dafay metti sa ndigg lu bëree bëri newoon naa la hémorroïde bi ci biir mën na dem ba jox la li tubaab bi naan hernie discale parce que hémorroïde bi ci biir daf lay metti sa bopp lu bëri sa bopp dafay metti tout le temps da ngay dem parce que doo mën a dem toilette boo lekkee du gaaw a rees sa tànk yi di metti sa ndigg bi di metti sa bopp di metti yooyu noonu nee naa la hémorroïde bi ci biir moo la koy indil da koy sabab ba tey bu ñu jógee ci hémorroïde boobu ci biir ñu naan ko tubaab bi naan ko hémorroïde interne dañuy ñëw ci li na naan hémorroïde externe hémorroïde externe nag jamono jii may wax ak yow moo gën a sonal nit ñi parce que hémorroïde externe dafa nekk benn hémorroïde ba nga xam ne dafay nekk benn picc ba nga xam ne ci sa toogukaay bi lay nekk mais picc boobu dafay mel ni daf lay waaj a yóbbu yomal xiyaam si ñoom
su fekkee da ngaa dem toilette ci bees bi picc bi dafay chargé waaye soo toogaatee lu yàgg demoo toilette picc bi dafay delluwaat picc bi nag bu demee ba nga xam ne toj na dafay génn deret mais am na ci ña nga xam ne seen picc dafay génn lu ci mel ni maanaam liquide. liquide mooy lu ci mel ni neefere fas yii nii wala yeneen ak yeneen. hémorroïde boobu noonu di nekk picc di nekk sa toggukaay bi dafay dem maanaam ba dafay téye sa ngóor a junior dafay dem ba maanaam pour nga sëy lu yàgg. dafay nekk jafe-jafe. hémorroïde boobu noonu nga xam ne picc lay nekk dafay dem junior ba nga xam ne nit ki bu tolloon nu ko neex dafay dem ba dafay jeex tak ba yow boo ko gisee da nga ne kii lan moo ko dal. loolu hémorroïde externe moom moo koy def kon ñu delloo la kàddu gi junior yooyu noonu lan gënoon a mën a leeral ci hémorroïde externe ak interne. macha allah interne bi am na solo externe bi am na solo waaye tamit nag mbokku internet yi saa su nekk li ñuy wax pour nga développer ko mooy externe bi parce que dañoo gis que ne externe bi saa su nekk dafay am benn boule boo xam ne dafay génn fi nga xamante ne moom la ki feebar di demee douche ndax boule boobu noonu dina mës a dellu wala bu xëse ba génne dootul dellu. bul bi dafay dellu am na ay pommades yi nga xam ne exemple buñ la koy jox nga ko ciy diw dafay dem ba dafay rees complètement ñaata nit nga gis ñu opéré hémorroïde externe mu dellu si waat te bu dellu si waatee dafay gën a metti bu dellu si waatee dafay gën a metti ñaata nit du benn du ñaar picc boobu dafay dellu mais picc bi en général lu tax nga gis ñi ko amee pour picc bi dellu mu nekk jafe-jafe ci moom parce que lekk yi nii lekk moom mooy gën a gonfler picc bi parce que hémorroïde soo ko amee da ngay moytu lu mel ni soow da nga koy moytu da ngay moytu yàpp wu bees da ngay moytu yàpp wu duuf loolu koo ko tere mu ne kii daf maa bañ yooyu nag saa boo ko amee da ngay moytu maanaam yooyu ma la limal parce que boo amee hémorroïde moo xam interne wala externe interne bi sax moo ci gën a garaaw parce que saa boo naanee soow dafay nekk ci sa biir bi di balanewu ba dem ba mën na laa jox li tubaab bi naan ballottement mooy biir ba nga xam dafay def air tout le temps loolu mooy li nga xam ne def mais picc bi li gën a wér te wóor ñoo dafay dellu picc bi dafay wér complètement mais nag pour mu dellu mooy problème bi parce que ñu bëri comme li ma la waxoon hémorroïde ak city mooy guy gu daal gi si leen yi jàng yéeg ñu bëri dañuy dem ci ay nit dañuy dem ba gëm ne picc bi moom lu naturel la ci nit ki te alors que nekkul lu naturel ci doomi aadama bi. ndax am nga ay garab yoo xamante ni mën na ko saafara picc boobu. waaw picc boobu ki ko amee tey exemple dañ koy jox ay tisane ya nga xam ne daf koy naan pour mu mën a faj feebar bi ci biir parce que feebar bi li ko sabab ba mu génn ci biti du ci biti ca biir la jógee. loolu mooy tawat ji dañ lay jox ay tisane ya nga xam ne da nga koy naan muy rey feebar bi ci biir en même temps ñu jox la ay pommades ya nga xam ne da nga koy diw ci maanaam ci picc bi. pour mu mën a dañ complètement ba nga xam di nga mën a tàggoog hémorroïde loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy traité ñun. ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne dañoo am hémorroïde interne bi ak externe bi loolu la. waaw li may jox ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde interne ak externe bi nañuy dundee loolu ñun naan fayaar. xam nga ko wala déet. fayaar benn sunguf la bu fekkee dañ koy jël dañ ci jël 1 cuillère café suba ak ngoon moo xam dañ koy boole ak ataaya wala meew wala lépp yu ni naan wala café di ko jël 2 fois par jour suñu borom mën na leen cee dimbale loolu laa leen mën a dimbale ci li nga xam ne ñoon dañoo amee hémorroïde di ñaanal suñu borom teggil leen tawat parce que tawat ji suñoo bëri na bëri ga nga xam ne xale yu jigéen yi moom ñi ko amee du xaaj du jeex parce que boo xool li ngay consulter fii lu ci ëpp ay xale jigéen yu ndaw a ndaw la lu ëcc lekk gi léegi te ñuy moytu pat yi moo xam mburu yeeg yooyu noonu loolu mooy li nga xam ne moom la ñu man doon kii réunion am na solo lu ñuy tëjee tey émission bi waaw li ñuy tëjee moom comme di ñaanal ñëpp jàmm rek comme lan daan tëjee rek képp ku nekk ci ay tolof-tolof yàlla na suñu borom génn ci tolof-tolof yooyu noonu di ñaanal comme ñu nekk ci prison yàlla na leen suñu borom génne foofu ñu nekk ci hôpitaux yi yàlla na suñu borom fëgg seen bopp ba delloo leen seen wér ak seen kàttan di ñaanal borom kër yëpp yàlla na leen suñu borom may xarum tabaski ak jàmm ak sutura loolu mooy li nga xam ne moom dañuy tëjee Junior ak sa employé amaguñ xarum tabaski employé yi am nañu employé yi moom jëruñ ñu leen di jox am nañu ba pare ñu ngi lay jaajëfal am jërëjëf ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ne bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ne bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère
estomac, hémorroïde interne beeg externe, fibrome da koy faj, kyste da koy faj, myopie da koy faj, fièvre jaune, waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën. ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida, drépanocytose moom moo ci aay, faiblesse sexuelle, impuissance sexuelle, waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee. sinusite, asthme, maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën. règle douloureuse, crise épilepsie, tension ñoom ñoo ci aaw, problème de vision, maux de tête, maux de ventre, chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw. mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj. mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko. ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop. numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98. cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp.